nekkoon commandant brigade gendarmerie bu Koupantoum di commandant Tamsir Sané te ñu faatoon ko ci weeru août ak kii di Bouna Sémounia daanaka sargal nañ leen ci festival pencum ñaan yi maître Sidiki Kaba ministre des forces armées moom la ñu tuddee festival pencum ñaan yi bu Koupantoum ren nee na nag ñooñu nga xam ne ñooy defkatu njombe yi digge woon nañu danañ leen teg nañ leen loxo mi ngi nii ñu denc waaye itam danañ leen atte. Il a donné sa vie, Tamsir Sané, pour que le bien public soit préservé. ñëw fii ndax fii manifestation bi dafa nekk ci calendrier républicain. di leen féliciter di leen wax ne que président nee na mu ngi leen di encourager nee na li mu fi gis kontaan na lool. te kontaante bu rëy laa fi am tey te sama xol tooy na ndax li ngeen ma fi defar rëy na trop ci man gis naa cadeau yi ba ci fas bi. kii di maître Sidiki Kaba nekk parrain festival pencum ñaan yi xamle na ni dana def kéemtalaayal kàttanam ba festival pencum ñaan yi nekk benn festival boo xam ne dafay ibbeeku dem ci yeneen réew ndaxte ren ji gis nañ ni Gambie ak Congo Brazzaville yónnee nañu ñu leen ci toogal ñu fekkee ko. thème bi nga xam ne jëloon nañ ko ren dafa aju ci wàllum jàmm ak kaaraange ak lu jëm ci wàllum koom.